lan mooy société lan moo koy defar lan moo koy yàq ñi nekk société bi luy seen mbir société bi mooy fi ñuy jaar jëm ca suñu borom te fi ñuy si kon société di mbooloo moo xam ne dañoo dajaloo ci béréb ci kaw suuf ci seen mel lu jublu wala lu jublu yàlla dajale leen rek ñu nekk ay mbooloo yu ay mbir boole ay mbiri wóotale leen ñu bokk fu ñu nekk war fa dund am diine xam ne duñ fa bokk sax ñoom ñëpp loolu tax ñu war a rafetal seenu nekkin ci bërëb boobu jiital li yëwanal seen diine yëwanal seen mbiri adduna ak seenu nekkin lu jig kon al mujtama kon société bi loo xam ne bu jekkee jub mel ni mu war a mel ñëpp texe adduna ak ayar bu yàqoo lépp yàqu société nag gannaaw xam ngeen ne nit ñi fiy daje xeetu nit bu nekk xeetu xel bu nekk xeetu xol bu nekk xeetu defin bu nekk xeetu gisin bu nekk ci mbir mu doon ñu mel noonu ñoo fiy daje kon ci wuute yu bari yooyu ñu wuute war nañoo am lu leen tënk ñu am lu leen di wan yoon wi ñu war a jaar bu ko ñëpp xamoon nit fàttali moom du ëpp mukk te du weer fàttali mooy jàngaat te jàng dañ ne minal mahdi ila lahdi tàmbalee ci berceau bi ba ca bàmmeel day fekk réere daraa ngi bon xam loo di war kon ñun ñëpp ñu toll minal mahdi ila lahdi rek dañu war di ñu toll di jéem a xam lu ñu yokk di jéem a xam lu ñu gën a tibal di jéem a xam nañuy lijjantee suñu nañuy àndanteeg nit ñi xam ne doon lañu dëkkal ak yeneen bindee fi dul nit sallallahu alayhi wa sallam indi masala xam ne maanaam léeboo ko ngir jàngal nit ñi li nga xam ne moo ko fi indi mbooloo mu bokk dugg ci gaal dem ba ci digg géej gi jubóoti ñu xuloo ci wóote gi ma waxoon léegi ñu xuloo coow li jóg ñu ŋàññante àgg ci kenn ku nekk dootul tudd sa morom ñu ne kon mën séddoo gaal bi ku nekk ak sa place kenn bañ a fekki kenn daal di rëdd kenn ku nekk ñu rëddal la fi nga war a yem ñu séddoo ba jekk am benn waaye bu fa sawtaam rek ñu ko xam ne daal di commencé di yett ah waaye yow looy def damay yett sama place maa ko moom kenn sañu ma cee wax dara séddoo leen ko ba noppi damay yett sama place buñ ko bàyyee mu yett place am ndox mi dugg ci gaal gis suuf ñëpp dee nag ñun dañuy téye suñu bopp bañ a tooñ bañ koo fekk ci place am bañ a téye loxoom ndax moom place am wala nu muy def déet bu fekkonte ne day bu yettee gaal gi moom rek ay suux ñu mën ko bàyyi waaye gannaaw ñun ñëppay suux loolu kat dootu mbiram moom kenn mbirum ñëpp la buñ nekk ci jàppuwaay bi nangu sawti si sànni ca ndox mi ak fa ñu jëm mucc buñ wutee njàmbur wala ñu ñàkk xam lu di ak njàmbur mu yett place am ndox mi fees gaal gi ci ñëpp dee noonu la mujtama du mel noonu la société du mel taqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa alquran dafa ne na ngeen di wattandiku fitna joo xam ne bu ñëwee du dal ci bopp ki ko sabab rek ñëpp lay boole sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ay nit bu fekkente ne ñu ngi ci lu dul noonu di tooñ yàlla di tooñ seen moroom ba suñu borom mere leen ba ci bu mbugal parce que leen ko yéenee xëpp ndax ñi ci bokkul ñoom musiba ma dana leen dal ne ko waaw bu fekkente ne day tere wuñu ña ko doon def digle wuñu yiw tere wuñu lu bon bu mbugal ma ñëwee ñoom ñëpp lay matale du bàyyi kenn
nag muy njàmbur am na fu mu yem fu mu dale fu mu àggul ko na ko wax kon société moom bu ñu ko seetee mooy mbooloo moo xam ne ni ma ko wax woon rek wuute bi dafa bari nit ñi lu dul bopp yi féete kaw ak loxo yi lang rek la ñu niroo dem ñuy wutee ci bit yi seen biir ko raw ñu baax loola ngi ci am itte ñu bëgg lu baax bañ ñu bon ñu sawar ñoo xam ne njëriñal ñëpp dana leen tax a jóg fa lor yi ñëpp dana leen tax a jóg ñu seet ndax ci ñoom rek la yem wala déet amit ñeneen ñoo xam ne safaanu loolu lañ am ñoo xam ne dañoo jàpp seen njàmbur rek amuñu soxla ci kenn amuñu soxla ci lii matale muy lu baax la muy lu bon yoonam seen yoon ñëw ci seen mbiri bopp rek la ñu toog amit nag ay tooñkat yoo xam ne ku leen bàyyi ci jàmm duñ la bàyyi yow ci jàmm yoo xam ne xuloo garante xëccoo rek ci nekk loolu mooy nit tamit bi nag war a seet naka la fiy nekk sidna Ali dafa ne fal jaahiluuna li ahli l-xilmi a'daa'u li ñu tuddee jaahil mooy nit koo xam ne li na ci xolam léegi rek la bëgg a faj léegi bu dee lu mu bëgg na ko wut léegi bu dee lu ko naqari na ko faj léegi seetul la cay mujj ak la cay ñëw seetul jub na wala jubul li ko naqari daal na dañ rek seetul ndax li ko naqari yoon la wala du yoon loolu ñëpp ñooy naqari mbir mi ñeneen ñoo xam ne dëng nañu waaye am nañu xel mi ak dul ci saxas seen xol ba ragal yàlla xel mi fu mu yem fexe ba mucc ci lan ñi nit ñi ak seen mbañeel ndax ñu bañ a xat wa ida laqu alladina amanu wa qalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un waaye nag ñooñu de allahu yastahzi bihim yoon ñooy mujtama bu nekk dafa am ay jiit am ay jaani ñangoor am ay segg am ay kañ am ay bëy ay xar waxtaan ñu ko ay yoon jaram bi moom ñu fexee buusu dangaram gi rek ci xoli nit ñi da jaare leen ko mu ñi baax itam ñoom ñi ngi fexe ba dara du yàqu rek ñu mën daañu ko def seytaan nag mu ngi ñu wax dreyfus sa zergo mu ngi defaru ba jekk moom di fuglu rek di seet fu mu mën a boroxlu ba yàq rek koy liggéey loolu moom moo ko fi indi te ci loolu rek la ñem ci dara wàññi ci dara ko defee moom li mu bëgg mooy tàbbal ci xoli nit ñi ak bañante ak foñante ak fexeelante moom bu fekkente ne nit ñi topp nañ ko wala benn kuréel ci ñi nga xam ne yàq na leen ba mën leen lool topp nañ ko société bi dal di jaxasoo safara noone tàkk duñ ko mën a fay muy taxam rek di ca yow taxam rek di ca doon waxtu mu demee day bëgg a fay mu taxam doon di ca loolu mooy nga desul jëm lan lañ bindee fii def boole seen bopp mayante waxtaan te nga ne bu saxal sa morom bokk pexe bokk lu bëgg bokk lu bañ ko wax nekk bu ñu delloo si seen xel rek ci xew-xew yooyu daañu yow te comme seytaan du am fu mu jaar ko defee day torox seytaan day torox loolu nag mooy mujtama boo gis ci adduna rek noonu la demee façon nit mu nekk ca nekk kenn ku ci nekk rek am nga sa liggéey boo xam ne moom rek ngay def am itam xew-xew yoo xam ne ajuwul ci sañ-sañu doomu aadama wala man-manam wala coobareem xew-xew yi biddiw yi asamaan yi romb ak seen jëf yi ñuy jëf yi jaww ji ak soppikoom uppam
moo koy indi yii yeneen xew-xew yu jóge ci beneen réew moo koy indi dañu ne wuute bëgg moo raw bañante waaye doomu aadama ji nekk da nga ci am sa sas ci mujtama sas bi li si jiitu mooy na nga njëkk a tuumaal sa bopp na nga njëkk a lépp lu xew njëkk la tuumaal sa bopp nga te njëkk a ñaaw njort ci sa bopp waaye bul defe rek foo tollu yaa ne ci dëgg loo wax rek loola am nit ñëpp yow lañu war a fekk si yow lañu war a déglu nit ki waaye fal boppam wàcc moo koy tax a am yàlla moo koy tax a am yeneen moo koy tax a am diine loo nekk ci kaw sant nañ la nga wàcc ku tolloo jaam ñi soxnte ñoom estan tax dëgg jot la nga dellu gannaaw kat mooy ngëneel waaye ñuy ci lu dëgg sax ca naqi sa fadila moo gën naqi sa وبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمت فتوكل على الله صلى الله عليه وسلم mi ëpp xel ci nit ñi gën cee jub ëpp ci xam-xam suñu borom daf ne koy ñaax ci xéewal gi mu ko jox xéewal gi lan la xanaa ni mu ko maye xol mën a nooy wàcc ba tolloog nit ñi ak lim leen raw lépp ba di kenn ci ñoom boo fekkee mu toog ci saxaaba yi doo ko ci xàmmee bu ñu ñëw du nangu kenn ku jóg gatandu ko du nangu kenn ku ko xajal fa mu fekk jataay ba toll foofa lay toog ne ko nag jikko jooju la suñu borom jox muy nooyaay boobu nga nooy ak weex boobu nga weex wàcc boobu nga wàcc suñu borom moo la ko defal ma rahmatullahi ilayhi lahu walaw kunta faddan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik boo nekkoon nit ku xat xol ku soxor ku gàttañlu ci wax nit ñi ñëpp dem bàyyi la nga am kenn koo jubal kenn du la topp na nga leen jéggal seeni tooñ ak seeni njuumte te nga jéggalul leen yàlla seeni bàkkaar te nga di diisoo ñoom ci mbir yi kenn ku nekk am ci wàll ko defee kenn du yëg ne yow kat dañ laa suufeel wala dañ laa xeeb wala dañ laa teppal wàcce la sallallahu alayhi wa sallam dafa def wax koo xamee ne mayoon na saxaaba yi mu ngi jublu mbir bu fekkee ne am na ci xalaat ba tàmbali xalaat boobu kenn ci saxaaba yi ne ko waaw lii suñu borom la ko digal sañuloo ko bañ wala sa xalaatu bopp rek la bu ne waaw sama xalaatu bopp dong la ñu ne ko lii du fexe nañ def nangam ak nangam mu dal leen cay fekk te na mu gën a yombee na mu gën a woyefee na mu gën a neex bu mu demee am gis ne l'islam résoudre na problème yi lépp lépp luy war a xew ci adduna muy diggante ñu bëjoo wala ñu xëccoo wala ñu wuute wala diggante nit ak bakkanam problème yi ñu koy posé diggante nit ci ak mujtama bi lépp l'islam leeral na ko ba mu leer nañ ñe ba nga xam ne xàll la wu yaatu woo xam ne ku si jaar ak du la tul mukk xel mu lëng nag ànd ak rafetaay mooy jàpp àdduna dañ ne xel ñeent la borom xel mu gàtt te rafet ak gor la borom xel mu gàtt te ñaaw borom dof la borom xel mu gudd te ñaaw borom seytaane la xel mu gudd te rafet borom wàllu la إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون sàngara bi ñu ko daataan araamal bu gën a tax ñu araamal ko bokk na ci bu julli jotee booy julli doo xam la wax boo mandee ñaareel bi boo mandee da ngay tooñ te tooñ boobu day dugal ak noone ak mbañeel ci diggante jullit ñi ñu daal di koy araamal ndànk-ndànk étape par étape nit ki nag bumboo ci ay bi moroomam na tëx ci wax ji yàq moroomam bu ko defee rek mucc waaye am na ñoo xam ne boo leen dégloo rek doo jubóog sa mbokk doo jubóog sa xarit boo amee say bët itam di xool yàqu-yàqu yu nit ñi doo jubóog kenn te da nga bari bàkkaar lool shaa'ir dafa ne ida chita
an taxyaa wa diinuka zaalimun wa xazzuka mawfuurun wa irduka sayyinu lisaanaka laa tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awraatun wa linnaasi ayun. bu bëggee dund sa diine mucc saw der ñoom sa ceeb mag sa lami wii bu ci tudd ayib bi jàmbur ndax nit ñi kat yow am nga ay ayib te nit ñi am na ñuy lamiñ. wa in absarat aynaaka ayban faqul lahu falaa tabsuri ya aynu linnaas ayun. bu sa bët yi bëggee xool ayib ne ko bul xool ayib am nga ay ayib kat te nit ñi am nañuy bët. dañu ko ba bokk na ci teggiin nit ki bañ a gis loo xam ne sax du awra waaye secret si jàmbur la boo duggee ci néegu jàmbur bul wëndeel sa bët wala tujil fi bayti gayrika al basar xawfa ibtilaa'i awratin fiihi sutur wala fiihi satar bul wëndeel sa gis mukk ci néegu jàmbur ndax léegi nga gis loo xam ne borom bëgguloon nga gis ko. te inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulan muy nopp bi muy bët bi muy xol bi bu ci nekk ëllëg daañu ko laaj te lu ci nekk cër bu mu doon ci àdduna loo ca mooy dana def tâche ci sa xol te xol boobu tâche yooyu day dox digganteem ak leeru ngëm digganteem ak yërmande yàlla digganteem ak texe. beneen shaa'ir na laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yahtika llahu sitran an masaawika wadkur maxaasina ma fihim ida dukiru wala taib ahadan minhum bima fika. nit ñi li ñu suturaal li ñu nëbb bëgguñu ko xam bu ko liñitu kul liñitu yi fi jàmm lu la sa mbiru bopp doy ndax li ngay liñitu xëy na sax lu ko ëpp ngi ci yow waaye doo ko gis. ndax nee ñu doomu aadama bu gàttee xel day gis fépp sufu ne ci bëtu moroomam te du gis ëkk bu ne ci bëtam. bu fekkee nag yaa ngi liñitu ay bi jàmbur yi di ko waxtaane suñu borom dina xot ci sa sutura bis ba nga xamee ne ci nga gën a bëgg sutura. dañoo nettali woon ñaari nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk dafa am maam mu baax kenn ki wax ci maamu moroomam lu dul noonu lu ñaaw am ku ko fekke woon dem nettali ko kee mu ne ah moom def naa mooy seet suñu maam di liñitu ayibam di ko wax waaye ñun day seetuñu ayib bi maamam te duñ ko wax. nit ki ni mu fàtte yàlla ba dal ci sa kaw tooñ la fàttali ko yàlla yow ba jéggal ko wala nga bañ koo topp. jéggal ñaar la sax ak afu mooy doo ko topp waaye nag li mu la wax jàpp nga ba naqari na la sax nag mooy nga fàtte ko bul ko liyati rek xalaat rek yoonu yàlla bu ci nekk. ba nga ci sa moroom bu teewee ak bu ko nga topp awray nit ñi ko li ñu bul gaaral kenn nit wax loo xam ne diw nga ci jublu diw rek a tax nga di ko wax. xol bu rab moo koy indil nit benn koo xam ne li ko dal mënu koo faj wala ñu tooñ ko te mënula muñ wala mu am mbañeel bu mu nëbb ci nit te ñemewul a dal ci kawam amul benn illa bu mu dale ci kawam day wax joo xam ne diw moo tax moo nga wax ko nag ñooyam di jàng fiq xam ne taarib bokk tasrixayam taarib ak talweex ak tasrix benn bu ci nekk buñ xamee la ne si jublu rek mu ngi mel ne wax nga ko ba mu leer te day sabab ak noone te noone gi lu ci juddoo rek ci yow lay juddoo te yëpp yaa koy yem te loolu lépp li koy waral yéene ju ñaaw ak xol bu salte mooy indi day ŋàññi nit wala nga di ko woyofal wala nga di ko suufeel te ñu dégg leen dara ndax mu ku la tooñoon sax dañu ne wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi waaye wala in sabartum leen tooñoon ngeen demee ba mënu leen a bañ a fayu mënu leen ko muñ ngeen di fayu bu ngeen fexe ba la ngeen di fayu yem ca lañ leen tooñoon lu jafee ngoog ndax boo meree bay fayu lu ci ëpp ngay ëppal léegi kon boo ko mënee boo ko mënul lu di yéene ko amul dara lu ci baax waaye wala in sabartum dafa waxee boo muñee moo gën benn
loolu moo waral jikko yu bari xol bu salte ndax fekkente ne mbiru adduna rek nga meree kii adduna amul solo boo seetee ne xamuloo da ngay xëy xamuloo da ngay gont tey dem ci bàmmeel te boo demee mboolem loo fa jëfoon da nga ko fa fekk doo fa fekk leneen mukk di li nga jëfoon boo ko seetee rek mu wóor na ne ki la tooñ yow mi muy gañe nga ko ndax lor na boppam te yokk na la tuyaaba yow mi ñu tooñ wala ñu wax la lu bon wala ñu dëkkal la néeg yoo dëkkul nga muñ ko ngir yàlla tuyaaba ju rëy rëy ndax fanq nga ay wu naroon a am musiba mu naroon a am nga fanq ko moom nag taal na safara woo xam ne warul woon mënul woon xam fu mu yemi yow nga fay ko ñuroowu leen kon bu la nit tooñee rek wala mu def la lu la metti na nga xam ne yow yaa ko gën a jege yërmande yàlla moo la gën a jege merum yàlla moo la gën a jege safara loolu rek boo ko seetee nga mën koo yërëm ba baal ko mu leer na la itam xel mu gàtt ak xol bu salte moo waral mu di la def lii nga xam ne la mu def boppam moo yées li mu la def nga mën ko muñ la mu def boppam moo yées li mu la def moo waral ñu ne la koog lekk medd sa mbokk mu dee ba nëkk nga ñëw di ko lekk noonu mu ñaawe loolu lay jëw ñaawe wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuh sallallahu alayhi wa sallam fa ne soxna si tedd si waccul mu luuju waccul su borom def la mu waxoon ci jigéen di ko romb rek di diri mbubbam mbubb bi guddi mi nga xam ne sharia daf koo tere ndax da ngay bu ñaare ci nekk ak rëy di feeñal ne mën nga am mbubb mu gudd ñaareel di sobe si muy diriku nga war ko nga di ko julluwaale loolu tax mu ne dal ne ak gudd mbubb mu ne ko luujul mu luuju suñu borom def bàkkaar boobu ci naroon a am nekk lumbu deret mu dal di koy yàbbi mu ne ko giñ naa ci suñu borom tabaraka wa taala ne su fekkoonte ne lumbu deret wi wanaasu nga ko dara laa la dul mën a yomal xiyaam du ma mën a tee nga dugg safara beneen soxnaam yeneen Safiya beneen soxnaam bu ñuy wax Safiya xam ngeen ne Safiya astaghfirullah al-azim doomu yahud boobu la woon benn bis beneen jigéen di ko yahudiye yonent bi salaatu mere ko ñetti fan ko xool Safiyat boobu dafa njoolul woon dara am benn jëm mu ne xasbuka min Safiyata hakaka maanaam Safiya daal nii la toll yonent bi salaatu wax nga baat boo xam ne bu ma sànni yëpp dina ko xorom bu mu sax ayibal nit ci teewaayam wala ayibal ko ci fàddoom maanaam fu mu nekkul baat yu diis ko mën a alag nit ndax yomal xiyaam bale xewi na bale ci adduna rek la yem yomal xiyaamee kenn du baal kenn dara te nit ki nga waxoon baat bu ñaaw keroogee mu jiital la doo tàggoo moom lu dul mu fab ci sa yiw bi nga amoon ndegam am nga ko mu fab ca lu bari wala boo ko amul nga yenu ci bàkkaaram lu bari boole la nga amoon wowu xol nag mooy waral yenn yi ci bari wowu xol ak ñàkk ak umpale sa bopp ak ñàkk a seet ëllëg ay bàmmeel ndax wax ju ñaaw dana faat ay bakkan ne indi xeex ba reyante am ci mën na yàq alal bi dul jeex mën na xañ nit lu bari lu mu waroon a am dana yàq diggante ñaari nit dootuñu jubóo mukk ba ba ñuy dee te wax ju ñaaw lu mat di wattu la lu mat di peese la bala nga koo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ma soon di dem am benn waaye bu ñëw ne ko man day alku naa mu ne ko lu la alak mu ne ko dama amoon soxna maanaam sangin ba pare dem mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko gannaaw bañ ko faale mu dellu waxaat ko
mu bañ koo faale mu dellu waxaat ko mu ne ko xanaa da ngaa dof ne ko déedéet dofuma de man kay dama bëgg ndax tiit naa torop dama bëgg li war ci man ñu def ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo saxaaba yi ne leen dem leen ngeen jam ko jam mooy ay xeer lañ lay sànni ba nga faatu dan nañu dugal la ci kàmb wala ñu sës la ci garab xeer yi dikk di dal fu nekk ba nit ki faatu ko defee xam ngeen xissa Abu Shahma boobu dafa guddi doomu Seydina Umar nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam wax na saxaaba yi loolu ba ñu rey waa ji ba noppi mu continuer di dem ñaari gaay topp ko di jëw fi ñu rey di wax ci moom lu bon ba ak si fekk mbaam mu mel bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ni leen lekk leen kii li ngeen di def lekkee ko gën waa ji ngeen di jëw seen naa ko ca àjjana muy juri ay malaanam ndax nit ki li nga wax ci moom bu dul dëgg mooy li wax al buhtaan bu dee dëgg mooy al ghiba nit li nga wax ci moom te du lu la leer loo xam ba toppatoo ko ba mu wóor la te booba wax ko warul waaye boo demoon ba wax koy li ci nekk ci musiba kenn xamul nu mu toll bu dee nag lu la wóorul xam ngeen ne fen waxtu ko nit defee te ajuwul sax ci àqi kenn te lorul kenn fen gi dina génn ci gémmiñu waaji ba jox ba àgg aras àggee aras dana nekk jëmm dal ne man maay fenu diw sàngam bu ko defee suñu borom rëbb ko malaayika yëpp rëbb ko soog a dellu si tax nit ki war a ittewoo ayib bi boppam waaye di jëf rek di ko jox ñeneen ñi loo jaamu yàlla jox ko ñeneen ñi ak texee di la te faraxte la itam ëllëg man kaan yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis bi mujj ba booy wax na nga wax lu baax rek jotaay boo nekk boo mënu la fàttali yàlla wala nga di ko fàttaliku wala ngay déglu kuy fàttali yàlla wala ngay tudd yàlla wala ngay waxtaane luy delloo si nit ñi wala lu jëm ci lislaam te boo xam ne ak perte jotaayu perte la boo xam ne yowmal xiyaam da nga ko jooy loolu moo tax ñu ne rubba qabrin yuzaar wa saahibu naar bari na bàmmeel bu nit ñi di dugg oto wala ñuy wari fas di ko ziyaar ji te borom nga ca safara dañ ne ma kullu inaa'in billazi fiihi la ne ca xol ba moo bon ki nga xam ne lu baax rek lay wax la nekk ca xol ba moo baax bind du ko bind loo ci def rek ëllëg dana la jël te am na ci nit ñi ñenn ñoo xam ne seen yàpp lu ñu tooke la ku leen jëw rek suñu borom dana la alak bala ngay génn ci àdduna te yow ki ngay jëw xamuloo suñu borom daf ko jéggal mu bokk ci mbaa yàlla yi wala déet am na jëmm yoo xam ne suñu borom daf leen mbaa yàlla du leen bindal bàkkaar kenn xamul ñan la su ñuy jëw fekk na yàlla def na fa yàlla moo la gën fuuf yaa ngi fab semiñ di jox sa bopp rek baat boo ko wax na nga nekk fab semiñ di jox sa bopp mais nag lu si gën a mat a wattandiku ci nit ñi ñu ay xeet lañu am na ñoo xam ne yàlla defal na leen bu leen gis rek fàtte leen mooy ñi nga xam ne amuñu lu leen di def tamit lu leen di distinguer lu leen di fésal ci nit ñi nga xam ne du nit ñi bari xaalis lool du nit ñoo xam ne dañoo amee place bu kawe lool du nit ñoo xam ne dañoo bari xam-xam lool du nit ñoo xam ne daal am na lu tax wala nit ñi dañ leen a wormaal ñooñu la ñuy gën a faral di jëw ñooñu la ñuy gën a faral di jëw waaye bu fekkee ne ñoom seen bopp xam nañu dara buñ ko yëgee rek dañuy bég dañuy am mbég am naqar lii naqar li ñuy am moo di ne nit ki alku na ci ñoom te nit ku baax du bëgg kenn ku alku ngir moom mais Imaam Al-Ghazali radiyallahu taala anhu wax woon ne boo tëjee sa néeg dem di fekk ñu yootaan ko ci ko wala ñu dem xom bi dugg ci sàcc ko boo ñëwee
da nga sant yàlla ndax xëy na natt bu la waroon a dal la suñu borom waaye fare ko noonu waaye na nga am naqar ndax sàcc bi day sóob na boppam ci mbugalum suñu borom tabaraka wa taala te am na laago roo boo xam ne xamul fu mu koy jëmee boo ko mënee ñaanal tax nga ñaanal ko loolu nag ñu koy ngala ñu bari mënuñu ko néew na nag ñu ko mën loolu mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko nit bu nekk li nga yéene sa bopp ci jàmm boo ko yéenee kenn ku nekk nit ku mooy dana la naqari nit ku tooñ dana la naqari ndax nit dama ko cay fekk xam ne it waa ji lu yàgg-yàgg jëfam yooyu duñ la ci laaj yan yow ëllëg sa jëf rek lañ lay laaj kon bàyyi ko jëfam dafa am ci mag ñi fi nekkoon chef yi boo xam ne dafa ci dundam dafa lëjaloon lool soxar di tëj di dóor di yeew def lu ne am benn mag bu baax bu suñu borom jox gis te di ci piliyaanam ba mu yàgg mu ne cay yàlla nga xam di nas nit ñi sowe nañ ko te ni mu soxare woon ak ni mu bare woon ni mu amel xaq mu ndax soo yenoo sa sendalu sabra kooroom rek mu fab ci benn ndax du mu di jeex ne ko xakay mu ne di moom de li mu tooñ lépp nit ñi jël nañ ko loolu moo tax tooñ di gaas day lor sa bopp lor ñi ko xam di ko wax nit ki bu dul xaadi bi atte du muxtasib amul droit ci dugg ci mbiri nit ñi di ko lëñee aji atte jiit dañuy indi mbir mi ci loxoom atte loo ko muy ko buur teg wala ku mboolem mbir mi dagaloo teg bu boobaa kooko mooy sañ a liñitu mbiri jaamut te jubloo ko lu dul atte rek jàmm am di ko ñaareel ci ma waxoon muxtasib ixtisab ne amu fi parce que boo xam ne nguur moo koy nome muxtasib bi day wër marché yi di wër mbedd yi fu mu fekk lu dul noonu day ànd ak ay alkaati ñaari alkaati wala ñett wala ñeent baatu buur lay amee fu mu fekk kuy def lu dul noonu mu dal di dal ci sa kaw fekkente ne yar la fi saa si moo ci war mu def ko bu dee tëj laa ci war mu def ko lu ci war rek mu def ko bu dee lu ñu war a tere rek mu tere la mu tere la nga bu ko defati fekkee nag wane ko ak jàgg ak xulóob yooyu ñu soog a def nag la ca war a leneen la ca topp rek mu def ko ba tax nit lépp lu affaire am néewul fekk na ca gàttañ lu la muy wut dëggu la muy woo xam ne dafa tàmm wax dëgg ndax la muy wut tàmm fen day xëcc boroom jëme safara am ni muy ŋàññ moo ko yées di xottite deru nit ñi bu yomal xiyaamee xaji safara xottite sa der wi xottite sa xol bi suñu borom dafa bind nit ñi wutale seen lépp wutale gi nag nga ne li aji wuti mën na xañ nit adduna te kum dajal moo la gën mën na jox nit adduna te kum dajal moo la gën mën na xañ nit adduna ba noppi te yées ci nit ñi wala mu jox ko adduna ba noppi te mu yées ci nit ñi du ko soob rek lay def yoonu ji la fi neere yoonu ji naara fi leen yoo xam jël xayee mi ne may wax li may tam na xayi soxlaal nit dara it bokk na ci nga xam ne dana tax nit ci doyadi ba at na doyadil boppam wala mu fenn soxlaal kenn lenn ba def loo xam ne budul woon loolu doo ko def itam te dëgg ba tey ràppuk xol la te luy alaka la lekk alali doomu aadama yi ci lu dul yoon moo xam dañ koo nax wala nga ëpp ko doole ger ñi leen di atte
wala nga mën ko jiitu ko ci bunt yépp amul fu mu jaar wala nga njabar ko wala nga laaj ko mu jox la ci kersa ndax laaj li tax dañ ko xaraamal dañ koo daganal rek ngir daruriyu maanaam contrainte ndax bu fekkee ne laaj nga nit ci alalam mu rus la jox la ko lam la jox daganul ci yow nga laaj ko mu jox la ngir njistal lam la jox seddul ci yow dañoo tëral ay xaal ay cas yoo xam ne ci la nit war a laaje ak teg nit ki mu ragal la wala sañu la bañ mu yëkkati li nga xam ne xolam sedd ca jox la ko yàqal na la lu bari lu ëpp lam la jëriñ yooyu yëpp da nga ko delloo yomal xiyaam ndax nit farata la mu sàmm deram kii boo ko joxul mu ŋàññ la nga fab sa alal jox ko ngir sàmm sa der jaamu yàlla dañ ci am tuyaaba moom nag musiba nga ko jox safara nga ko jox sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saaba yi ni leen nit laa ne yéen damaa amee xel ngeen amee xel dëgg la lu ma yàlla wax ma ne leen lu yàlla wax moom bu leen déng def leen ko lu waaye nag ñi at ci am dëgg ba noppi te mënu la leeralal dëggam bi ba may fab li ñu doon xëccoo jox ko keneen waaye ne leen wóor ne kat ku ma ko si jox loo moomul kat jox naa safara laa dagg jox la kon ñi xamul ne zahir ak baatin am na foofu mën na leen a yee mooy sharia ci atte jaam ñi ki yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox li ñu doon xëccoo sharia moo ko jox ndax na mu waxee ak seede yam indi ak la waaye nag ca baatin yàlla mi nga xam ne moo xam baatin xam na ne kii li xaqiqa li baatin mooy kii li ñu ko jox moomu ko te yow mal xiyaam dana ko lakkal sallallahu alayhi wasallam dafa ne umirtu an uqaatila an-naas hatta yaqulu la ilaha illa fa ida qaaluha asamu minni dimaahum wa amwaalahum wa a'raadahum wa xisaabuhum ala allahi dañ ma digal ma xeex ak nit ñi ba ñu ne laa ilaha illa muhammad rasul bu ñu ko waxee musal nañu seen bopp ci man ci seen alal du ma fab seen alal seen bakkan du ma leen rey seen cër du ma leen ŋàññi waaye nag yàlla moo leen di xisaab ëllëg kon zahir moom la sharia atte baatin mu nga ci biir yàllaa ko xam nit ki mën na jaar ci sharia ci kaw fekk ca dëgg-dëgg ci bàkkaar rek la xuus moo di baatin mooy xaqiqa nit itam dana ñàkk yéene nit li mu am wala li mu ñëpp li mu tuddee loolu mooy alxasan mooy kañaan dafa la ci jikko yi gën a bon ci jikko yi moom ak rëy nga ci jiitu ñoom ñaar ñoo alakoon iblis ba mu añaanee aadama bi ñu ko ne sujjóotal ci moom mu rëy ak ba mu nekkee ci àjjana mu añaan dem fexe ba génne ko ca ñaari jikko yi ko alak mooy jikko yooyu le tax ñu ne alxasuudu laa yasuudu aja añaan du sangat mukk jafal qalamu wa faraxal mawla min al arbain xalima ga fend na suñu borom la muy def na ko ba noppi bu yàgg jaam mënu koo randal mënu koo yokk mënu koo wàññi mënu koo jiital mënu koo yéexe wa faraxal mawla min arbain ajal xalqin wa xuluqin wa rizqin kul ajal jaañaan mooy noonu xéewalu suñu borom tabaraka wa taala li wax xasaasatu nafsi moom la bakkan bu suufe bu ñàkk jikko yu rafet zulwajhayni mooy ki nga xam ne yalqaaka bi wajhin wa yatawalla anka bi wajhin axara bu dikkee ci yow wax la lu rafet wan la lu rafet te du dëgg ci moom nekk ci moom bu la wanee gannaaw feeñal leneen wala ñaari nit ñu di moowul nga dikk ci kii wan ko ne yàlla ci dëgg ànd ak moom minal alifi ila yaa dem ca kee wan ko ne ko yaa ne ci dëgg loolu la ñuy wax zul wajhayni borom ñaari anam zul wajhayni ak dayyuus dañuy wax ne xeetu àjjana du leen xeeñ te àjjana kat doxu juróom ñaari junni at mu di la xeeñ mu di la xeeñ ba dundal la ba soppi sa lépp dayyuus xeetu àjjana du ko xeeñ naka noonu zul wajhayni bu ñu alxasan yaakulu alxasanaati kama taakulu naaru alxatab day lekk yiwi nit ki
bindoo ni safara di lekk mat lépp lu la adaawati qad turja izalatuha ila adawatu man adaka al xasadi bépp noonu bu nekk diggante ñaari nit bu dee dañu doon xëccoo adduna bu dee dañoo réeroo bu dee dañoo ñàkk xamante ci li ñuy jublu mën naa dañ ba mu des ñaar ñi féewoo nga xam ne bu ñu añaan féewle wu leen te ñoom duñu dugg mukk moom lañ wax naan naa ne من يرمى على كل قدير على من تقول على الناس حسب لي بالانتفاع ولا يسره مدى الزمان سوى هلاكه بلا توالي ndax ki nga xam ne dafa noonu te yow tax ñaana tax dara du ko bëggal lu mu dégg na jàng rek mu dem ci tëdd man ngi wax ni yu bari ci di ko jooju di ko waxtaane rek di ko la joo xam ne day màbb te du tabax mukk day yàq te nga mukk day sos ak noone di jëm kéem ak yàlla di jaxase àdduna tey borom moom di gëm ak boromam ñu ko sàkk moo gën a salte moo gën a ñaxe ndax noonu boromam la li suñu borom di def moo ko neexul suñu borom la mu nam kenn mënu ca dara dana tax a tooñ moom day alak borom yurdi ahlahu wala tusaakin ahla dunya aw laa tujaari sa mer dañ ko tibbee ci safara safara jahannama te dañ tibbee mer sànni ko ci xolu doomu aadama muy gànnaayu iblis di war a waayam sallallahu alayhi wa sallam nit dafa ñëw ne ko dénk ma mu ne ko laa tax a gopp bul mer bu meree moo xam li ko merloo dëgg la wala du dëgg lu jaadu la wala lu jaaduwul lu jaar mer la wala lu jaadu mer deretam gi daal di fuur yëg ci kaw bopp bi lëndëmal xelam fees xol bi dootu am yërmande ja génn du bëgg lu dul daal di rey wala mu lakk wala mu yàq wala mu wax baat bu koy dugal safara ndax mer yal nañ ci yàlla musal bokk na ci li gën a gaaw a alakal am mer ويا أخي الغيبة والرضا مع العجب والحسد والكبر دعاه وعدم الرحمة للإنسان وحب رفقة على الأقران وكل من جمعها أو احتوى واحدة منها فخاسر توا لأنها توجب رد العمل إذا الذي عمله فلتحترم mu ne jikko yooyu ku ko boole wala nga am ci benn aji perte nga te da nga alku ëllëg ndax day tax li nga jikkoon lépp ñu delloo la ko waxtaane nañ ko ay yoon waxtaane nañ ko ay yoon bu ci jiitu mooy rëy ak naw sa bopp yóbbu sa bopp ca kaw wàcc nit ñi ci suuf kañaan ñàkk yërmande bëgg a yëkkatiku ci kaw sa ay morom féeti leen kaw mu nekk ci sa xol boo xam moo xam feeñal ko wala feeñuloo ko mu ne ku ko boole wala nga am ci benn ku perte nga te kuy alku ëllëg nga ndax juróom-ñaari asamaan yëpp bunt asamaan su ci nekk bunt ba suñu borom dafa teg malaayika moo xam ne bu jëfi jaam bi ak lenn ci jikko yooyu rek lañ cay seet daf cay marqué bu ko sa gisee taxañ jëf jëfaane ko ci bët jëf dana agsi leer nañ ne jant bi set wécc bees tàll malaayika yi yor ko bég xet gi neex malaayika mu romb kooku di ko baramti ko ndax bëgg koo laal barkeelu ci malaayika yi di yéeg ak jëf-jëf ba yéeg juróom-ñaareelu asamaan sa mujj ñu seet ki ko jëf réyul nawul boppam añaanul yëkkatiwul boppam ci kaw ay nawleem ñàkkul yërmande ñu seet sikko yooyu yëpp amu ci benn tâche bu nekk ci jëf ji boo xam ne lenn ci jikko yooyu ko waral ñu jàll suñu borom tabaraka wa taala ci xasratul qudsi ci pays bu sell ba suñu borom laaj malaayika yi kenn ku ci nekk xamal wax ne jëf ci day man ba mu accès fi man seet naa ko borom daal xol bu set la ko jëfe boo xam ne benn gàkk amu ci suñu borom ne leen nax na leen waaye man mënumaa nax na leen waaye man mënumaa nax gis naa ci gàkk bu ngeen gisul ñu jaaxle taxaw di ko dégg mooy leen jëmm ji jëf ji bu mu koy jëf
dafay wut maqaama dafa may jaay jëf ji man dafay wut ci jëf ji ma def ko mu gën lépp jëf ji muy jëf daf ci séenu loo xam ne lii bu loo xam ne daf ma war man ci sama loos ma amee ko maa ko bind moom jëf ji maa ko sant jëf ji maa ko joxe maa ko may kàttan bu ko war a jëfee ndax ne li nga waaye man mënu ma ndax ne kon sellal jëf bokk na ci li ma ko jàng foo toll du jafe dañ ne jëf ñett jëf ju baax ñett benn kii day jëf ngir bëgg àjjana wala ngir ragal safara jëf jooju moo gën a suufe dana am tuyaaba dana am pay waaye moo gën a suufe daraja ñetti xeeti jëf yi jëf ji ci tegu boroom àjjana taxu koy jëf ragal safara taxu koy jëf lu ko tax muy jëf day wut ngërëmal yàlla day wut lu neex yàlla kooko ëpp tuyaaba moo ëpp maqaama njëkk ki ñetteelu jëf ji gën a kawe dafa jëf rek ngir màggal suñu borom xam ne suñu borom ko moom te ku mat a màggal la ku mat a jëfal la ñàkk koo jëfal moom lu nekk ko gënal mel ne jaam bi nga xam ne nee na mooy suñu borom te dem àjjana bañ koo mooy te dem safara ko gënal bañ a mooy suñu borom te dem safara moo ko gënal mooy suñu borom te dem àjjana nga xam ne suñu borom bindul woon àjjana bindul safara digul kenn ngërëm wala defal kenn dara ci jëfam it duñ mën a bañ a jëf ndax bëgg gi ñu bëgg suñu borom tabaraka wa taala xam ne cofeel gi ñu ko sopp ak bëgg gi ñu ko bëgg rek moo tax ñuy jëf Cheikh Abou Yazid Bistami radiyallahu taala anhu bi nga xam ne dañ ko laaj ne ko yow kañ ngay noppalu ci bëgg gi nga bëgg suñu borom mu ne xanaa bu ma gisatul kenn ku ko bëgg maanaam dafa fiir ci bëgg suñu borom ba nga xam ne xolam mënu la supporté keneen kuy bëgg suñu borom ne moom jëmm jooju moo ne suñu borom ngëm bi mu gëm yàlla am na kattan bopp safar wa ci yemal xiyam bu ko gisoon tiit ba fay kon jaam ñi ci jëf yi lañu rawante ci lañu wuutee waaye doomu aadama bi war na wàcce boppam ba kum gis defe ne yaa ko gën kullu man yanzur fawqahu al-kilaab fal kalbu xayru minhu duuna al-irtiyaab képp ku jàpp ne yaa gën xaj boo xamee la gën in taxdi annaka du fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ayi insani faalam bi annaka du jahlin wa du safahin wa jaaka al-udw wa istidraaju shaytaan bu amee benn bindeef bu suñu borom bind nga jàpp ne yaa ko gën rek wante weñ lii la te yomal xiyaam ñëwul ba nga mucc loo kooku moom alku da la wóor ne seytaane ngi lay nax mi ngi lay jey te ku réer nga te ku dofu kon nga ne yomal xiyaam la li ma waxoon sànq ne waa ji ngay jëw wala nga di ko ayibal xamuloo suñu borom daf koy jéggal léppam wala déet xamuloo moo la gën wala déet moo tax danger la maanaam xatar la bu mag ci wàññi nit wala xas ko wala tuutal ko wala tooñ ko rëy nag day yàq jëf dañu Seydina Jibril suñu borom mas na ko tabaraka wa taala ko dama bëgg nga dem àdduna ci kaw suuf si nga seetal ma ci jëmm juróom nga indil ma ko dama koo soxla Seydina Jibril wër suuf si ba mu daj gisa lu mu yaakaar ni moo gën loolu mu dellu si na suñu borom gisuma dara mu ne ko dellul mu dellu wër ba gis benn xaj bu dee mu taxaw di ko xool ba mu yàgg mu ne moo ko yóbboo ngir foog ne maa ko gën kon yàlla suñu borom dana ma delloo ba ma dootuma doon dara wala mu dugal ma safara dem na suñu borom gisuma dara mu ne ko dellul mu dellu si waaw ndax suñu borom dafa bëgg kon ma fab xaj bi yóbbu ko daal ne ko cas mu naawee ba weesu ñeenteelu asamaan ba juróomi asamaan xelam dellu mu dellu fa ci ko fa dellu na suñu borom gisuma dara mu ne ko si nga xaj boobu boo ko indi woon ngir foog ne yaa ko gën dara gaa na la gën xaj ba dana la gën kon doomu adama ne jullit bi nee na mu ngàntal lépp jullit te nay taawil yëpp jëf ju mu gis ci nit mu jëf ko te rafetul na ko taawil maanaam ne ne xëy na nangam ak nangam a tax loolu mooy jikko ji ñu lislaam sant maanaam rek ñu mu anam bu mu ko rafetal dañ ne boo gisee nit mu jëf joo xam ne wala mu sos woo xam ne seet nga ci fukki anam yi juróom-ñeenti anam yëpp muy ñu jam jëfam nga gis ci benn jëf benn anam rek mu jëf de bi mu ñu jëmul na nga lëngal anam googu taxaw ca boo bëggee mucc gaa ñi nga xam ne ñoom lañuy wax ci xoqal bu kaaw xam ne dañoo résumé yoonu tasawuf indi seen i jikko ak seen i melo
ngeen mag ñi bind ci tasawuf yëpp dañoo rëdd xam ne maraaxil yi bu ci nekk boo tolloo bakkan boo koy fóot fu mu fi toll rek ak na muy tudd ak couleur bu muy amee ak melo muy amee ak lam lay sant ak lam lay bëggloo ak lam lay bañloo ba ngay àgg ci an-nafsul kaamila boo seetee nag ci boobu dikk na ci masala mi ma doon wax léegi yaraw ne anfusahum duunal wara abadan annahum lam yaliqu bil karamaati ci yàlla ñuy àgg ci yàlla dëgg seen bopp rek la ñuy xool di xool ayib yi ak yàqu-yàqu yi waaye amul soxla ci mbindeef yi ndax ëllëg seen jëfi bopp lañ leen di laaj diñ leen laaj jëfi ñooñu te it li ñuy jege yàlla ak li ñuy góorgóorlu wóoru leen ñoo gën perme wala déet kon boo amee jikko ji ma waxoon léegi loo gis ci nit da nga mën ko rafetal ko boo ko mënee taawil nañ ko taawil mooy farata ci yow te bu ko jàppee bu ko xeebe ndax xamuloo moo la gënam déet xamuloo jéggal nañ ko wala déet yow am ko sax dunal war a abadan wa annahum lam yaliqu bil karamaat ñoom jàpp ñu woon sax ne suñu bopp ne leen ko seen bopp jëluñ ko wax li wax rek yaroon am suñu dunal war a abadan seen bopp rek seen ay bay na leen sëkk bopp rek seen ay bopp bay na leen sëkk li ma waxoon sànq ne ki yàqu du gis ëkk dina ci bëtam waaye day gis pepp suuf mu ne ci bët moromam kii defaru xamul jéem la xam ndax kii am na ëkk ci bëtam wala déet pepp suuf boobu ne ci bëtam moom moo ko jaaxal mooy problème am moom lay jéem a dindi al muminu man aminahu al muslimuna min yati al muminu man aminahu naasu ala dimaihim wa amwalihim wa aradihim gëm yàlla mooy ki nga xam ne nit ñëpp wóoru nañ ko ci seen alal bu leen faral dara wóoru nañ ko ci seen deret du leen gaañ du leen dagg du leen jam wa aradihim wóoru nañ ko ci seenu der duñ ko wan gannaaw ba mu teg ci lu ñaaw ñooñu ñooy ñi gëm al muslimu man salima al muslimun min yadihi wa lisanihi jullit mooy ki nga xam ne nit ñi mucc nañ ci loxoom du leen tooñ du leen dóor du fab seen alal du leen mucc nañu ci lamiñam du leen xas du leen ñaawal du leen gaaral du leen wax dara du dul noonu wa charru naasi man ittaqaahu naas ittiqaan man waaye lisaanihi ci yées ci nit ñi mooy ci nit ñi wattandiku ngir ñaawug lamiñam dañu ko ndax lamiñam dafa ñaaw dafay taxaw fii xas ma tànc ma wax ma lu bon salaam ne nag ci yées ci nit ñi mooy kooku gëneelal doomu aadama mooy jéggale mooy wan gannaaw sàggane ay bi ñeneen ñi mooy ku la tooñ nga jéggal ko fekk mën nga fayu mën nga ko daaj sax li mu fi nekk li nga xam ne moo doonoon dem bi maanaam moo di al mujtama société bi da wax ban waxtu fekk wax kon de mën na noonu waaw société bi na muy baax boo xam ne médecins yi nga xam ne ñoo daan faje ñoo feebar kon nag ñu yemale waxtaan wi fii waaw ndax dam na lee ko laaj yaatu su kat sam def nag dafa bëgg kenn am na benn laaj wala ñaar léegi kat balay 5 heures jot kon nag ñu ci mën a tontu rek tontu ko jërëjëf sëriñ ñu dellu rek di feddali sunu ziar ak sunu mbégte ci muhaadara bi rafet na lool yal na yàlla may ak di ko topp bi jaay seen wujub